أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي barke maam Cheikh Ibrahima Fall. asalaamualeykum yéen mbokk yi rawatina mbokk taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen ak bàyyi xel jotaay bu tedd bii nga xamante ne ku ko gis xam ne lu rëy la ñuy waajal ki nga xamante ne sabab bi mooy jëmm ji tedd di toog fii di Serigne Moustapha Mbacke imam moom Serigne Abdou Khafer Mbacke moom Mamour Diarra di ko ñaanal mu yàgg fi loolu daande wér di siyaare jëruñam ji nga xamante ne moo sababab bisu màgg bisu tedd di bisu ngërëm muy Serigne Cheikh Modou Fall Bey waaye fàttewuñu Serigne Thierry Mbacke Gelongal mi nga xamante ne lépp Serigne bi la ku ko gis rek gis ko si wetu sëñ bi ku gis sëñ bi gis ko si wetam waaye ñu ngi siyaare tamit suñuy jëwriñ di suñuy bunt di Serigne Bara Bey Serigne Soumane ak magi taalibe yi nekk fii mbokk yi xam ngeen ni dañuy waajal bis bu màgg di bis bu tedd di bis bi nga xamante ne 2005 la woon ba 2025 muy ñaar fukki at muy 20 ans te bis boobee ñaari jëmm yu tedd yi ko sabab ndax damay faral di wax murit bu mag moo liggéeyal góor yàlla boobu seexal ko gërëm ko toftal ko mbooloo jox ko ndigalu cant loolee ngërëm li moo tax ñu toog fii si keppaaru Serigne Moustapha Mbacke imam mi nga xamante ne moo sabab lépp ñu fas yéene am ak moom ak waxtaanu tënk rek ngir mu fàttali mbokk taalibe yi laa béy leen ngërëm ak lan mooy ngërëm ak diggante ak Cheikh Modou Fall Bey mi nga xamante ne moom mooy kilifa daara saabu jannati firdawsi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yëpp mbokk taalibe yi di jiital nuyoo bi ci sëñ Sidi Mbacke mi sëñ Modou nag xam naa ni kenn ku ne danga am sa bis booy màggal ñenn ñi bis bi ñu juddoo la ñuy màggal ñenn ñi xëy na leneen la ñuy màggal moom nag day màggal bis bi nga xam ne ci la amee woon ngërëm yàlla dogal na itam fa ma jaaroon rek laa ko jaarale ndax sëñ Bassirou moo ma yar tarbiya ma tarxiya ma tasfiya ci seere yu bare yoo xam ne ñi ko fekk lépp bare na ñu fiy dudd fi mu ne ñoo xam ne fekk nañ tarbiya gi fekk nañ tarxiya gi fekk nañ tasfiya gi moom itam ci yoon woowee rek laa ko jaarale ba mu am ngërëm xam naa loolu nag moom lay màggal nii muy fukki fan yeeg benn laa ko bindalan leetru gërëm nañ ma ko defale woon rek man mi itam ci sama eggale ci sëñ Moustapha Bassirou la mujj 1993 mooy wàcc gi moo ne ca leetar ba moom itam yaakaar naa ni fukki fan ak benn ci koor gi la di leen xamal ne nag maa ngi sant képp koo xam ne jàppale na ko ci maa ngi sant képp koo xam ne itam teew na ci maa ngi sant képp koo xam ne ndax moom it loolu rek la am te it nag da koo jar ndax bis bi nga amee ngërëmal suñu borom muy sa bis gënal la sa bisu juddu gënal la sa bis bépp loolu itam fulla la kon nag maa ngi ci ñaanal ñëpp ku ci teew ku ne daal ñoo ngi koy ñaanal yal na yàlla faj aajoom aajo ju mu am junne moo xam aajo yaram la moo xam aajo poos du mën a doon rek yal na ko yàlla sëñ Tuubaa defal jërë ngeen jëf maa ngi sant ñëpp nag jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyu ci turu sëñ Moussa imam mi toog di nag seere loo xam ne lii maanaam seerewuma ko ngir dégg ko dama ko fekke ndax lii sëñ Moussa wax yaakaar naa ne bu ma fekkewul lépp itam bari na ci lu ma fekke kon nag daa mel ne ngërëm loolu muy wax la tax maanaam suñ borom dogal muy ngërëm lu wér mooy nit ki moom ku am ngërëmul yàlla ku mu gërëm yàlla gërëm la moom nag ba mu koy sàkku fekke naa ci lu bari dara lu ma ci ump bariwut sëñ Modou mi itam am na ci lu ma fekke ndax maa ngi koy wax léegi ne ko keroog ba ñëwee Pikine maag sëñ Moussa
si kër Ibrahima Diop ñu woose la nga jógee foofu nga doon liggéey ñëw ànd ak noonu nga di liggéey sa sëñ bi waxtu wu ñëwee duggee Dakar nga bàyyi sa liggéey bépp ca booba jamono wut xaalis ñu bare ba nañ ko def waaye da ngay bàyyi lépp ànd ak moom di dugg ko génn ba keroog sëñ bi aajoom fa noppi nga delluwaat ci sa liggéey loolu ku koy def ku nekk lépp loo am jomb la kon nu itam noo ngi seere lool ci wér maanaam nag dafa am loo xam ne lii nit ki booy aju sëriñ bi day foo xam ne day wa man taxallaqa bi waasilin wasal ku aju ci ku àgg da nga àgg wa man taxallaqa bi haksihin fasal koo xam ne nag da ngaa aju ci koo xam ne kii mooy safaanub loola kooka moom da ngay facc nag mooy maanaam kenn xamul loolu daan ne wa kullu man lam yata addab samana ala yaday seyqin fa yalqaa mi ana ku amul sëriñ benn boo aju maanaam da nga dajee ak coona ndax li ana man xadima seyxan musida fa seyxoo seytaan ay soxasada ku amul sëriñ bu lay jubanti seytaan doon sab sëriñ moom nag yàlla dogal na am na sëriñ bu ko jubanti ca nangu naa ànd ak moom ba sëriñ bi jaaral ko fi mu ko war a jaarale kon loolu nu itam noo ngi leen koy seereel leen seereel na itam nag wax dëgg yàlla njabootam giitam maanaam seetaanuñ ko ndax kat bu fekkoonte ne ñii nga xam ne ñoom la àndal ñii di njabootam ña ngi koy seetaan maanaam léegi mën naa am sax lam bëgg na mu ko bëggee du ko mën a amee waaye ginnaaw lu mu bëgg lu ne ñoom ñii ñu ànd ceeg moom loola wax dëgg yàlla moom itam noo ngi leen di beral ak cant ci di leen ñaanal yàlla yokk seen xéewal waaw ku mel ne sëñ Baara ñoom ak rakkam ak yëpp daal bàyyiguma kenn jërë ngeen jëf waaw jërëjëf Mbacke Balaye si kàddu yu matale yi nga xamante ne day wane ne fekk ne lépp muy seere yi nga xamante ne Cheikh Modou Fall Beye li mu liggéeyal sëriñ bi ak fi mu jaaral sëñ bi la ko sang bu tedd bi seere muy sëñ Thierry Mbacke Gelongal di santaat bu baax a baax suñ ñaari kilifa yi ndax ku dégg kàddu yi xam ni murit liggéeyal si sëriñ di ko jëfal rek moo wóor ndax loolee moo sabab jotaay bi te loolee moo sabab bisu na màgg bisu tedd bi nga xamante ne ay waxtu rek ñoo si des xam naa dañuy jox suñu jëriñ sëriñ Modou bi nga xamante ne liggéey bi ñoo ko bokk mu sof see kàddu daal di woote rek sang bu baax si Moustapha ñaanal mbooloo mi. waa jërëjëf aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñuy sant sunu borom bu baax a baax fopp suñuy wax rek sos ko ci say wax di ñaanal sëriñ Moustapha Mbacke imam mu yàgg fi loolu te wér yàlla bàyyi ko fi mu dund lu bari noonu na ni def di ko ñaanal sëriñ Sidi Mbacke Gelongal digganteem ak sëriñ Moustapha ni nga ko waxee noonu dong la samedi ak dimanche la bés doxu ci waaye nag ñuy dellu di ñaanal Cheikh Modou Fall Beye jàmbaari sëriñ Moustapha Mbacke imam ji di kenn koo xam ne si kenn ku nekk xam na taxawaayam waaye kenn ku nekk xam na li nga xam ne si moom la sëriñ Moustapha Mbacke imam def ci moom wax na ko baamu ko na ko saa su nekk ku ñaan ñàkk soo jëndee am ca Cheikh Modou dafa jënd waaye nag ni ko sëriñ Sidi waxe ñuy ñaanal bu baax a baax Cheikh Bara magasin sëriñ Moustapha tudde ko Abou Bikrin Sadiq jëfama tax ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moom ak rekkam sëriñ Ousmane mii nga xam ne si tamit damay faral di wax ni cheikh bi nga xam ni mooy jëwriñ ji wane naw yoon ci Cheikh Modou Fall di ko ñaanal mboolem njaboot gi yépp damay faral di wax ni sëriñ Moustapha day kenn koo xam ne si képp kum gërëm yàlla gërëm la na sëriñ Moustapha Basiiru seere woon kenn xamul lu mu bëgg ak lu mu bañ koo xam ne si lépp lu mu sant ab taalibe boo ko xoolee ci lu jëme sëriñ Touba ci lu jëm ci sëriñ Touba rek la saa su nekk ku mel noonu nag bu fekkente ni dafa laa gërëm na na wér ni yàlla moom moo la gërëm ni nga ko waxee léegi Cheikh Mouhamadal Bachir moo ko yar yonent bi dañu woon bu dul woon man maay ngën di mbindéef maa leen gën ñu ni ko ndax lan mu ni dama leen a gën ku ma yar ñu ni ko ku la yar mu ni yàlla moo ma yar ci rafetal na yar bi
Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke imam ku ko yar Cheikh Mouhamad al Bachir Cheikh Mouhamad al Bachir ku ko yar Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul 15 ans bi Serigne Touba jugee ci géej gi moom képp mooy ci njabootu Serigne Touba gi nekk ak moom nekk loxo ndeyjooram nekk néppam kon kooku képp ku mu yar na nga xam ni maanaam ci loxoy Serigne Touba nga nekkoon. Dieu m'a éduqué et m'a donné une bonne éducation. kon Cheikh Modou Fall Bey ñu koy ñaanal bés bi ñu yàgg koo taxawee. ñu yàgg topp ci ginnaawam tund Mbawar gépp kenn du des bu bés bi ñëwee ñëpp ndax lan ndax xam nan kin ko séqal mooy kan xam nan ki woote mooy kan muy jàmbaari Serigne Moustapha Mbacke imam li ko may nag mooy ak dëggoom li ko may nag mooy gëmam Serigne Moustapha Mbacke imam loolu moom moo ko may ñëpp sunu borom tàggatal ko ñëpp di wuy si ci lu sëcc a bañ kon dañ koy ñaanal di ko ñaanal mboolem tund Mbawar gi yëpp xam ni bés bii bés bu màgg la bés la boo xam ne si mën naa jariñ Mbawar gépp waaye képp ko di taalibe mën na laa jariñ bés bi nag ñàkk koo fekke dafa wóorul moo tax kenn ku nekk jóge na ci dëkk yu fasantiku jóge fenn fu nekk ngir teewee si bés bii ndax lan gëdd ak dayo bi nga xam si Cheikh Modou Fall Bey jàmbaari asxaabul jannati jox na ko ñuy ñaanal waa asxaabu damay faral di wax nag ñoom moom danañ leen beral ndaxte ñoom seen taxawaay kenn ku nekk xam na ko waa asxaabul jannati nga xam ne si kuréel la goo xam ni ku leen gisul dégg nga leen ci seen taxawaay ci seenu njàmbaare waaye nag ndokk ndax ku am sëriñ bu mel ni Cheikh Modou Fall Bey jëwriñ ju mel ni Cheikh Modou Fall Bey noo mel ci nu baax doyut kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bëgguñu guddal di ñaanalaat rek bu baax a baax sëriñ Moustapha mu yàgg fi lool te wér ndax yàggam fi mooy sunu fajuk aajo biir ak biti zahiran wa batinan kon nag dañ lay bàyyi kàddu gi macha allah di la ñaanal yow tamit lii am na solo lool daal di bàyyi sëriñ bi rek mu daal di def ñaan. waaw moom daal xam naa ne li ma ci teg mooy. nii ma mel ci sëñ Sidi nit ñëpp war nañu koo xam li ko sabab. ndeysaan li ko sabab mooy sëñ Moustapha Bassirou moo nu boole. nee na Serigne Moustapha Bassirou moo ko boole Serigne Sidi Mbacke mi. maa ngi jàpp at mi daal bu dul ay 68 xanaa daal. nee na jamono bi leen Serigne Moustapha Bassirou di boole booba ca jamonoy 1968. ñooy bokk benn néeg li ñuy def nii. nee na ñoo daan bokk lépp. lu métit yeeg coono yu nekk noonu ñaar ñii noo ko daan bokk di ànd. nee na moom ak Serigne Sidi Mbacke jalongal mii métit yeeg coono yëpp ñun ñoo ko daan bokk di ànd. caagee ne rek ñun ñaar dañoo fortaat ak ànd nii rek déedéet. nee na kilifaanu boole. nee na ànd bi fortaat ñu ko nii de. nee na kilifa moo leen boole. ba noppee itam ñu rafetal ko lool. nee na ba noppi nag ñu rafetal ànd boobu lool. waaye muy man muy sëñ Sidi mii. nee na muy moom muy Serigne Sidi Mbacke mii. suñu dem ci feneen kenn yéen ñi gisagu leen kenn koo xam ne gis ngeen sëñ Moustapha ci feneen wala ngeen gis sëñ Sidi feneen. nee na kenn gisul Serigne Moustapha ci feneen wala Serigne Sidi Mbacke ci feneen. ab boole bu nu yàlla boole lu gannaaw bi nu yàlla boolee mbokk gi ba noppi. nee na gannaaw mbokk gi nga xam ne si yàlla boole na leen ba noppi. sëñ bi boole nu. nee na sëriñ bi boole ñu. boole boogee ba léegi moo sax nii. nee na boole boobu ba léegi moom mooy wéy rek. boole googu lu nekk nag jànkonteel nañ ko ci ba léegi nag moom macha allah lépp yomb na. nee na lu nekk jànkonteel nañ ko ci boole bi waaye ba léegi lépp yomb na. waaw kon nag nit ñi war nañoo xam ndax gis nañ rek ñuy ànd waaye war nañoo xam àndeen wi nag. nee na nit ñi gis nañ rek muy ànd ak Serigne Sidi Mbacke jalongal gi waaye jot na nag ñu xam li tax ñuy ànd ñoom ñaar. gannaaw sëñ bi indi na fi luy tasaare wax. nee na gannaaw sëriñ bi indi na fi luy tasaare wax ji. loolu daal na nga ma lijjanti ba tasaare ba nit ñi xam ne maanaam àdduna boolewul. nee na loolu na nga ko lijjanti ba nit ñi xam ni ñoom ñaar àdduna boolewu leen. waaw lu am na ñoo xam ne xam nga boobu juddooguñ ci jataay bi. nee na jamono boobu bari na ñoo xam si sax booba gëne gu ñaar dina ci jataay bi. di sant nag wax dëgg yàlla lii sëñ si di wax ci rakkam yu baax yi lu jafee ngi nii nag yàlla defal lii mu ko defal. nee na nii sëriñ si di waxee rek nee na sant rakkam yi ndax yàlla def ko lim ko defal. ba noppi ñu wëlbati ko ànd ak moom ca loola. nee na rakkam yépp wëlbati ko ànd ak moom ci jëf jooju. ak i mbokkam. ak i mbokkam. alhamdulilah. nee na alhamdulilahi rabbil alamin. loolu de sëñ Touba rek moo ko fi amaan. nee na loolu sëriñ Touba rek ko fi am. waaw muy magam ak rakkam ak ñëpp fekk si ko ci. muy magam ak rakkam ak ñëpp ñëw fekk si ko nangu. ba ci kam daan wax sëñ maami kii la daan wax
daawu ko sàllaloo. danaan wax dana sëñ Mbàkke Kajoor mooy sama baay. nee na maam yi sëñ Sidi Mbàkke mii la daan wax daawu ko sàllalu sëñ Mbàkke Kajoor mooy sama baay. alhamdulilah kooku nag kon sëñ bi mag bi dégg naa bi Mamor Diarra ñëwee def ne fi sama yoon wi àgg na nag. nee na sëriñ bi mag bi sëñ Mamor Diarra ñëwee dañ ne kon yoon wi mat na. gannaaw samay rakk ak sama mag ñëpp a ñëw. ndax ginnaaw samay mag ak samay rakk ñëpp a ñëw. alhamdulilah rabbil alamin. asxaabu nag. nee na asxaabu nag. man banandi ci ñoo xam ne ñii day maa leen boole woon ak sëñ Modou mii. sëriñ bi nee na bari na ci ñoo xam ne moom moo leen boole woon ak Cheikh Modou Fall Bey mii. ñu jébbalu ci man. ñu jébbalu ci moom. ma boole waat nee na mu yëkkati leen boole waat leen ak Cheikh Modou Fall Bey. waaye alhamdulilah ñoom itam kat. loola ña nga ca ba léegi. nee na alhamdulilah nee na fa mu leen tegeen ba léegi ña nga fa. alhamdulilah ashaabul janna daal kanam rek. nee na ashaabul janna ca kanam rek. yal nañu ko yàlla defal. yal nañu ko yàlla defal. ci barkeb Serigne Touba. barkeb Serigne Touba. yàlla def na nag ñuy dëgg taalibe. nee na yàlla def ñu ñuy dëgg taalibe. murid saadix. di ay murid saadix. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf macha allah. jërëjëf. rajo bi itam yàlla na fu mu bëgg àgg yàlla na. amiin rajo bi fu mu bëgg àgg yàlla na fa àgg. amiin yàlla na seen télévision bi xat lool. amiin waay amiin Mbacke yàgg si loolu tànn ak yéen. màggal gi nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. ñëpp ku ci ñëw ku nekk départ ci bismillahi ak si alhamdulilah. nee na ñëpp départ ci bismillahi rahmaani rahim ak si ci alhamdulilahi rabbil alamin. ku nekk. nee na kuy dem ku ne. départ waat ci bismillahi rahmaani rahim àgg fa nga jëm. nee na départ waat ci bismillahi rahmaani rahim àgg fa nga jëm. jàmm am rek ci bis bi. nee na jàmm bi seet buy am ci bés. nee na seytaane sori ci lool. ci barke Sëriñ Bamba. barke Cheikh Mamadou Al Bachir.